bismillah alhamdulillahi wa kafa wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa radiyallahu an cheikh alxadimi qaadallahu maxtaara lahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen tomb bii di yóbbalu koor seen ndongal daara di Alioune Badara Ndiaye di leen ko amalal tey ñu toll ci bindub juróom ñetteel bi moo dellu siwaat di leen ko andil ci kartanul yàlla ak ndimbalam. xam ngeen ne démb ñu ngi doon lim ci yenn yi nga xam ne des ko sopp ci koor te yooyu yu ca bari sax ay sunna la lu mel ne taxiru suxuuri maanaa ak taajilul foturi maanaa gaaw a dog ca ba dog jotee indal xurub damay bañ ne gaaw a dog njóobee ni defee ne ñoom dégg nga fu 17 heures jotee mën nañoo dog déedéet loo gaaw a dog na nekk indal xurub na nekk jant ba sox dañu bañ rek dog jot bu yàgg nga naan damay julleeg damay def nangam loolu ak ëppal la. yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama daf daan dog ba noppi doog a dem julli ji. ndogu loolu nag waxoon naa ko démb ndogu lu oyof lay doon lekk tàndarma wala dara lu tooy dégg nga daal di naan tuuti café naan lu xaw a tàng tuuti biir bi xaw a ubbeeku su ko defee nga daal di naan ndox daal di gàllaxndiku daal di dem julli ji boo noppee nag loo cay teg nga teg ko ca tayit nga bañ a wax rek ne comme dama xiifoon ci subaak léegi naa fayee ko mboolem li ma xiifoon lépp ni ko njóobeen di defee boo demee ci kërug njóobeen buñ dogee ba noppi ñoom ñëpp dañ naan ku nekk rek dañ naan njalañ fee ku nekk tëdd la ko waral mooy la sëñ ba waxoon rek wa baaduhum yakulu akalal baqara waxta suxurihi waxta futurihi wa waxta saxara nee na bari na ci nit ñi ñoo xam ne boo leen fekkee ñuy xëdd wala ñuy dog dañuy mel ne aw nag wuy lekk kooku njóobeen yi la ci jublu xam naa. naka noonu xëdd tamit nga yeexe ko li wala fii def mooy li ñu tuddee mbëstën am na ñoo xam ne noonu la ñu koy tuddee mooy yeexa reer nga xam ne ndogu li dañuy fexe ba lekk lu xaw a am solo léegi reer bi rek ñu téye ko ba ay boori minuit wala une heure bu ñu reeree nag léegi far ko defaale muy xëdd nga xam ne du ñu yeewaat loola du sunna lislaam jàngale wu ko. lislaam dafa jàngale xëdd yonent bi da ko fonk lool tasaxaru fa inna fi suxuri baraka na ngeen xëdd ndax xëdd am na barke. wax na ci beneen xadis nee na li wóotale sunu koor ak koor ya jàlloon rek mooy akalatu saxaar mooy lekkuk fajar kon mat naa sàmm. ak donte xiifoo nag nga jóg rek naan ndox wala nga lekk tàndarma wala nga naan tuuti kafe ba tey lu baax la. bokk na ci li ñu sopp ci koor mooy ki nga xam ne dafa nekkoon lu dul ab jullit daa tuub ci bëccëgu weeru koor kooku bëgg nañu la des ca koor ga mu bañ caa lekk bañ caa naan maanaam chrétien bi nga xam ne dafa ñëw tuub dugg ci lislaam mu tombeeg weeru koor ci bëccëg gi xam nga weeru la des ca bis ba mu waru ko loola waru ko ba ko neexee bañ a woor waaye lislaam sopp na rek mu jàpp ànd ak nit ñi comme léegi dafa génn fa mu nekkoon ñëw bëgg a nuroog jullit ñi nafar nuroog ñoom ci lépp rek bañ a lekk bañ a naan waaye waru ko nag bu fekkoon dafa tuub nag ci jamonoy fajar nga xam ne xëdd paseegut kooku kon bu tuubee ba noppi day jàpp kooku moom far force la ndax léegi ab jullit la moom ñëpp a yam. bokk na ci li ñu sopp mooy ku am boru koor nga gaaw koo fay maanaa woor nañ ba koor gi jeex am nga ci ñaari fan ci misaal nga gaaw nga góorgóorlu ba juróom-ñaari weer ya cay tege bala ñu ko génn fekk nga fay sa bor waaye waru la nag buñ demoon ba nga xam ne dañoo dugg weeru baraxlu weeru Shaabaan dese ci ay semaine ak yooyu kooku moom dalay war kooku moom nekkatut lu ñu sopp waaye dalay war. boo ko defut ba ñu dugg koor ga sariya dalay wax ne la wooral weeru koor waaye bu weeru koor gi jeexee kat booy fay ñaari fan yee nga amee woon dañ cey teg ab àllamaan muy jour boo woor ñu joxe loloo ab liibar bu teg tuuti nga joxe ko wala njëgam bu la neexee joxe ndoo ko bu la neexee woor ko ba noppi doo koy joxe kooku moom amu ci solo waaye daal nanga ko joxe kon loolu sopp nañ ko ci. bokk na ci li ñu sopp mooy kuy fay ku amee woon bor ca koor ga ba di ko fay nga tegale ko bu fekkee dafa ëpp benn fan ne ki jigéen ci nga xam ne da ca gisoon ñetti fan deret mu gis ko ci régal bu koor gi jeexee sopp nañu buy fay ñetti fan yooyu mu tegale ko dañ koo sopp rek waaye bu ko xaajaleet dara nekku ca moom lu ñu sopp rek la. bokk na ci li ñu sopp mooy woor bisu altine ak bisu alxamis dañoo wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi-léeg daane leen woor te kon léegi day soppeeku sunna moo tax loolu it sopp nañ ko. waaye bokk na ci li ñu sopp muy woor lu mel ne bi yow mu arafa
yow mu arafa moom xam nga ne lu dëgër a dëgër la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ca xaddis ba yow mu arafa nag ku ko xamut mooy bisub juróom-ñeenteel ci tabaski. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne woor yow mu arafa day ku ko def ñu jéggal la bàkkaari at mi nga nekk ak at ma la di ñëw. bàkkaari at mi nga nekk ak at ma la di ñëw maanaam ñaari at loo def ci bàkkaar suñu borom jéggal la ko te bu yow mu arafa ñëwaatee nga wooraat ko day continuer rek. kon nag mën naa am sax deesu la bindalati bàkkaar. bokk na ci li ñu sopp mooy woor lu mel ne yow mu ashura muy weeru tamxarit buñ ci amee fukki fan maanaam guddi gi njóobeen yi lekke cere ji bu ñu xëyee suba bis boobu sopp nañu lool ku ko woor sopp nañ ko lool ndax yonent bi da ko fonkoon lool daanaka woor bis boobu ci lañ diglee tamit ya ca des siyaare borom xam-xam ak raay bopp jirim ak yu mel noonu yépp ca la ñu ko diglee ak neexal bis ba ci sak njaboot. nit ñi nag daa mel na ñoom ca guddi ga rek lañ koy def waaye bu ñu xëyee suba mel na ne mat naa fonk ku mën a soppi cin nga def ko ngir neexal njaboot gi sopp nañ ko lool. naka noonu bisub juróom-ñeenteel ba tamit maanaa guddi gi nga xam ne ci la njóobe nii lekk cere maanaam jour boobu ca bis ba mooy juróom-ñeenteelu fan ba sopp nañu ko woor ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wóoru ko sax waaye da koo yéene woon. dafa daan woor fukkeelu fanu tam xarit waaye bi mu gisee juif yi di ko woor mu laaj leen lu xew ñu ne ko bis bi Muusa da cee amoon victoire mu ni leen ñun jullit ñi ñoo leen gën a yey ci Muusa fuuf kon nag bu ma ko yàlla mayetee bu bisu juróom-ñeenteelu fan ci maanaa juróom-ñeenteelu fan ci weeru tamxarit heure bu ma fekkatee dinaa ko woor. yàlla dugal fekkaatu fi yonent bi ci la dajeeg boroomam génn àdduna waaye kon sunna la ndax yéene woon na ko. bis yooyu yëpp sax boo demee ca Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa ma ngi ko fay lim ci buntu ba mu duppee wàllu koor lim na fa yu bari bokk na ci yem fa lim mooy ñetti fan yu nekk ci aw weer maanaam weer wu nekk nga góorgóorlu ba woor ca ñetti fan kooku nag njóobi ni moom mënuñu ko dégg ndax ñoom weer wi suñ borom farataal ci ñoom sax mënuñ ca dara waxuma ak ñu cay yokk leneen nag waaye lu baax la imam Malik fonkoon na ko lool moo tax mu naan wa kaana malikun imamuna yudim min kulli shahrin sawma addi xarfa jim nee na imam Malik dafa fonkoon lool weer wu nekk mu woor ca ñetti fan moo tax loolu lu ñu sopp la. loolu nag ni nga koy defee mooy bis bu njëkk bi ci weer wi ngay woor ak bu ñu amee fukki fan ak benn mooy fukkeelu fan ba ak benn ak ñaar fukkeelu fan ba ak benn. moo tax ma ne fa kaana fi tad'ifiha lil ashri bi fadlihi jalla ka sawmi dahri nee na su ko defee benn fan bu mu woor comme yàlla dafa wax ne boo defee benn ma fay la fukk kon xam nga boo waree benn fan ba dañ koy fay fukk ya kon fukk yooyu dem fukki fanelu benn ba bu ko wooree ñu fay ko fukk ya ca tege ñaar fukkeelu fan ba ak benn bu ko wooree ñu fay ko loola kon bis bu nekk fukki fan la muy fukki weer loolu nag boo ko defee weer yëpp at mi day daal di mat suñu borom da koy ful. naka noonu bokk na ci li ñu sopp te Sëñ Tuubaa lim ko foofu lim na fa juróom-ñaari fan yoo xam ne sopp nañu ko woor maa ngi wax naan wa raxabu fi sabaatil ayaami anil ula taduru kulla aami ne juróom-ñeenti bis yi nga xam ne at mépp mi ngi ci biir di wëndeelu sopp nañu ku leen woor taa un li dil xijjati kazu rajabin jiimu muharramin wa yaa xuxsibi juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski kooku waxoon naa ko léegi mooy benn naka noonu fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru kazu rajab loolu nag xam naa bari na ay coow lool ci borom xam-xam yi ndax daal daanaka borom xam-xam yu baree bari donte ak même ñiy jàngale fiqh sax ci masabu Malik bii ñu nekk ñoom dañ ne xadis yi nga xam ne dañuy wax ci weeru rajab da yëpp dafa wéradi ñoom ña ngi koy wax donte nag léeg-léeg nga dem ci téere yenn kilifa yi fekk ko ca waaye loolu dañuy xam ne ñoom it dañuy tuxal rek loolu lu mat a xam la maanaa léeg-léeg nga gis ab téere bu ñuy duppee sëñ bi naan téere sëñ bi la lu mel ne Masaalik ci misaal ñu wax la ca dara ne la lii kat borom xam-xam yi nangam soo ko defee yow da nga naan yow xanaa da ngaa bëgg a weddi sëñ bi te la nga xamul mooy du téereb sëñ bi da ko nazmu dañuy jaawale taalif ak way dañoo bokkut taalif mooy loo xam ne nit ki moo ko coobaru ci boppam nga xam ne ay waxam la moo jël responsabilité bi nga xam ne ku cay am dara looy dingaan wala yooyu moom ko koy waxal way nag mooy dangaa fekk nit ki defar yëfam ba noppi mu jaxasoo nga jël ko tëgg ko way ko moo tax sëñ bi da ngay fekk ci ay téere yi mu way mu naan dama ko way ngir mu neex a mokkal nga xam ne du yëfam kon loolu mat a sàmm la day tuxal rek waxi borom xam-xam ñaareel mooy sëñ bi sax dafa amul lu muy wax spécial ndax moom nadafatuhu kulli
min allaghwi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu. daa ñëw rek fekk mbubbum lislaam nga xam ne dafa weexoon tar yonent bi defar ko ba mu weex ñu tilimal ko ci ay wàllu ceddoo këram ba mu tilim mu ñëw nag fóor ko ba mu set def ci eau de javel def ci mboolem luñ ci def ba mu setaat loolu moo ko tax a jóg waaye du andi lu yees moom du ñëwati mukk ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon xam naa fukki minute yi mat na dañuy bañ mu gudd ñu tënk ko foofu bu subaa ñu àggale juróom-ñaari fan yooyu sëñ Tuubaa di wax naan sopp nanu ku ko woor lool nga xam ne nee na képp koo xam ne saxoo nga di leen woor lépp loo bëgg da nga ko am fa kullu man fi sawmiha yaduumu fa sa yanaalu kulla ma yaruumu képp koo xam ne saxal nga di ko woor lépp loo bëgg da nga ko am kon bu subaa ñu tàmbalee foofu ginnaaw ba nag yeneen bind yi ci tege nag ñu ñëw ci yi yàqu koor ak yiñ sib ci koor ak yee ci aju yëpp rek jërëjëf in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné